أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen yéen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñoo ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboolem mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax di wax na mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci seen beneen laabiire secret bii di secret bu ama am solo di secret boo xam ne noot la moo xam ñu sàcc sa alal nga bëgg not ka ko sàcc wala koo xam ne day sàcc nga bëgg mu deñ wala nga bëgg not koo xam ne da ngay bëggante ak moom wala nga bëgg a not donga boo xam ne da nga koy jàngal muy daw moom ci man di doon daal secret bi secret bu tàggat la muy bu ama am solo xanaa bala ñuy gën a sori ci secret bi rek dañ lay wax yow mi nga xam ne yaay soog a ñëw tey bàyyi xel vidéo bi bu fekkee ne abonné goo ci seen bi nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yi ni dugal ci seen bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la njëriñ moom lu mu gën a yaatoo rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg ko la li si xaaral man nga jokkoo ak ñun ci benn ci ñaari numéro yi bu dee da ngaa nekk Sénégal ak li ko wër man nga ñu woo ci 77 684 28 28 bu fekkee ne da ngaa nekk Gambie ak li ko wër man nga ñu woo ci 00 220 238 16 29 benn ci ñaari numéro yi boo ñu woowee foo mën a nekk ci àdduna bi des na la defal li si xaar ndax dañuy def li si xaar à distance bu fekkee ne mbokk yi nga xam ne dañoo bëgg ci garab yi kàttan yi ñuy defar muy garab yi mus xam yi man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi moo xam nga nekk Sénégal wala nga nekk Gambie incha allah rabbi da nga ci jot kon mbokk yi secret bii ngay seen ñeenti baat la muy basarakum yudrikakum masalakakum manasikakum ñeenti baat yoo xam ne yu ama am solo la xëy na li muy secret tàggat mooy tax dëgg-dëgg baatin bi dee su ko mën a leeral ci YouTube bi waaye képp koo xam ne secret bi soxal na la dëgg mën nga ñu contact ci WhatsApp bi incha allah rabbi dinañ la wax condition yi nga xam ne moom dañuy joxe secret bi ndax ni ma koy waxee toujours dafa am secret yoo xam ne mën nañ ko partager ak ñëpp am na secret yoo xam ne mën nañ ko partager ak ñenn ñi am na secret yoo xam ne nag suñuy mbiri bopp la secret bi nag daa bokk ci yi nga xam ne mën nañ ko partager ak ñenn ñi waaye nekkul loo xam ne mën nañ ko partager ak ñëpp ndax dafa am lenn ci nit ñi ñoo xam ne mun amee lu mel nii naka suñu doon rek lañ ci xalaat te wax dëgg lépp loo xam ne looy def la boo si jiitalee sa borom nag suñ borom mën na ci def barke te loolu mooy liñ jiital ci lii kon xam naa secret bi foofu lañ ci yem ak yéen di leen wax ne ngeen continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi nga xam ne vidéo yu am solo ak benn programme boo am solo boo xam ne fas yéene nañ ka dikk ak yéen fii ak ay fan yu néew rek incha allah rabbi kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen wax ngeen continuer di abonné tey gën a partage vidéo yi wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen